jëf kese. kii day jëf force. dëgg lu ma la def maa ko fa am da ngay xeex da ngay bëre. waaw te nag naa la xamal benn affaire li ma jàngoon Salmandis armation pour def ko MMA si yow laa koy njëkk a essayé. voilà. lan ma amul kontaan amul wér. dama dóor bu boo ma mënee dóor ma dee rey ma. waaw mënoon gën a neex laa la ñu tëju si gaz. nga wax ay lekk ak ay yi ngay wax nii yooyu tegul. xamal naa bu nga xam ko sa teg la bu bëri bii nii. jour ba na nga ñëw nga dëggal sa bopp. wax lu ko nag. jaaxal yow dee wax rek. damay wax di jëf. man nekk ma fii di wax ay yii nii damay wax di jëf. jaaxal bu ma laa def. waaye dërëm. dërëm. loolu dërëm. waaye ma laal. waaye ma. wala laa doo def dara. daalaat ma. ma xam dinaa def dara wala ma def dara laal ma. du la laal du la laal. mais dama ni nga laal ma. boo ko laalee ma lekk la. dama lay fii de. fi ma lay laalee le premier bu ñu wàccee si kàmb gi. nga xam yow dama lay laal wala dama lay xoos. ok ku mu waxal la bëgg ko waa booy boo ma mënee lekk ma man aw ma lu may wax ak yow maa ngi sant yàlla bu baax xam nga di sant sama yaay xam nga di bëgg mbayaar yëpp di wax ni kii moom maanaam man ak moom tey la kañ la tey la kañ tey la doon jour waaw jour bii di ñëw lu ñuy jëflante jarul wax loolu man si man def ko taw beeg yéen ñooy bàyyi sa affaire naka saale yi nii affaire la xam nga jël bopp yi ngay bàyyi nga ñëw nga dëggal sa bopp dëggalal sa bopp ngir yàlla. man rek la bëgg. lan daal di nga waa seetaan man mu fu ma la daal. am na lu ma waxoon ba tey man juguma si say tàng nga may jox boo ñëwee dëggalal sa bopp nga taxaw rek taxaw dëggal rek. Souley. après sant yàlla xam nga ñëw naa. jaay na ko di nuyu bàyyi ñi di tarki daal ma àndal ak caat ma yaari xam nga di bëgg mbay waaw di bëgg bàyyi ñi di ñoo ànd bi si suuf di bëgg mbayaar yëpp di bëgg waa di ñaan yàlla bi si bis bi may ñoo jégalu si tardement bi dama génnoon quoi mais maa ngi jégalu ma kan bu wér a wér di jégalu sama mel Souley man ak yow dégg nga Lamine may am ma wax ak Souley soo ma mënee rey ma man bu ma la jékkoo du ma la mooy. loolu leneen la loolu bu ko sax négocier. jërëjëf Souley moo ngi waroon woo yëpp ah. waaw damay woo bu woo borom géej waay maa ngi koy woo damaa bëgg mu jàpp si combat bu baax a baax di woo Ndeye Gam maa ngi koy woo si combat bi damaa bëgg mu jàpp si. Babacar Essène dama koy woo si combat bi damaa bëgg mu jàpp si bu baax a baax lamb dafa métti. waaw di woo tamit Amel Lay waa ak Xaarim Lay di leen woo si combat damaa bëgg mu jàpp si. waaw Gise César grand Gise Seras di ko woo si combat bi na si jàpp bu baax a baax grand Babacar Diak waaw damaa bëgg mu jàpp si combat bi bu baax a baax waaw waa service demit nag waaw maa ngi leen di bëggee gis naa keroog seen taxawaay xam nga ñëw naa fekk fa ay njaga ay sida ay fàllu waaw ñu taxaw ma waaw di woo tamit waaw jafe laay maa ngay woo si combat bi kooku sama lépp la waaw di woo tamit Samba Dieye maa ngay woo si combat bi damaa bëgg mu jàpp si bu baax a baax tamit xaaral mu lépp xaaral rek lamb yi dafa métti lamb daa métti waaw di woo tamit Serigne Khadim waaw borom réew mi waaw maa ngay woo bu baax waa Kër Massar yëpp maa ngi leen woo si combat bi xam nga di woo tamit waa Samsam di ko jëlee si loxo yaa ko diir waa di woo ay waa ñoom Ali Koura ñëpp waa di wax tamit tarkindaay waa di nga mus ba tey waaw damaa bëgg ñu jàpp si bolo yi waa di ko teg si loxo si jërëjëf gërëm tamit sama kër si Juga ak sama papa Forouz gis naa nu ma taxawee si combat bu baax a baax ay Sidi jàmm gën xam nga ay kër Sodom waaw jàmm gën yëpp jërëjëf loolu am na solo jërëjëf. jërëjëf di leen fàttali lamb ji mi ngi war a am le 1er janvier jeudi bii di ñëw lay am ci ñu koy laaj ci commentaire yi mu ngi war a am le 1er janvier yaakaar naa ne loolu moom est-ce que jar naa laaj sax 1er janvier ku ne xam na ne lamb am na ay ca Alioune Seye non Alioune Seye foofu baaxul Alioune Seye